Asalaamaaleykum mbokk internet ci Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal nañ ko sur le plat ngir tànn si bu leen neex waaw encore une fois démission yi nag kan la Bass Thioung bi nga xam ne nii boo waxee Subatel da nga naan Bass Thioung deuxième artiste bi nga xam ne nii mooy gën a def performance si biir Subatel après Sidy Diop bien sûr pour eux mais pas pour moi je vous dis je ne sais pas pour vous nag lan moo xew parce que fu mu toll nii booy xool maanaam si wàllu li nga xam ne nii mooy def nombre de vues yi nga xam ne Bass Thioung moo ngi koy def est-ce que Sidy Diop moo ngi koy def tournée internationale yi peut-être Bass Thioung miy def gëm naa ni Sidy Diop dafa guuxoo booy xool featuring yi nga xam ne nii Bass Thioung moo ngi koy def est-ce que Sidy Diop moo ngi koy def donc waa Subatel bu ne Sidy Diop numéro 1 ci kaw Bass Thioung ba loolu débat la mën a nekk mais chacun a son avis pour moi c'est non je ne sais pas pour vous Subatel moom jàpp na ni pour eux c'est bien sûr Sidy Diop numéro 1 waaye fu mu toll nii gëm naa numéro 2 boobu sax dootu fa amati parce que kii di Bass Thioung gis nañ ci information yi ñu ni kii di Bass Thioung démissionné na lan mooy cause yi lan moo xew est-ce que lu mu toog lu yàgg kenn gisatu ko wala gannaaw bu mu génnee benn son bi nga xam ne nii à chaque fois Bass Thioung bu génne woon it lay doon mais bii c'est non en tout cas am na benn faay bu mag a mag lan la lu xew qu'est-ce qui se passe wala dafa am benn maanaam conséquence bi nga xam ne nii bu fekkee keroog gis nañ kii di Bass Thioung ak Wally Ballago Seck nekk soirée daal di koy toj soirée bu doy waar Bass Thioung ñëw teg Thioung bi yóbbu ñëpp sur terre en tout cas fu mu toll nii dafa mel ni waa Subatel Wally Ballago Seck gannaaw ba kii di Banaya démb toj Vogue fu mu toll nii mun nañu wax ni si biir Faramareen la bokk est-ce que Bass Thioung du dem si Wally Seck point d'interrogation je ne sais pas mais en tout cas daal fu mu toll nii Subatel gëm naa ni kër ga nekkatul Subatel te ñu ko woowee Subatel guddi suba guddi je sais pas xaw ma guddi xaw ma timis en tout cas mooy quoi seen lëndëm mun nañu wax ni artistes yi fa nekk ñi nga xam ne nii ñoom lañu fay tudd à part Sidy Diop Ibrahima peut-être retourné waat na parce que gis nañ clip bi nga xam ne nii bu mu génnee yàggul si YouTube Subatel lañ ko dugal ça veut dire que kon ba léegi génnagul foofu noonu si Subatel je ne sais pas en tout cas fu mu toll nii nag coow laa ngi dem Bass Thioung quitté na lan moo xew wala ce sont seulement des rumeurs en tout cas on va essayer de creuser information yi ba jox leen du leer te wóor waaye fu mu jàpp ni daal bu ñu jàppee si rumeur yi kii di Bass Thioung quitté na Subatel mbokk internet yu Wassare Célébrité lii lañ doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal nañ ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex toujours avec votre frère Momadou Rassoul merci beaucoup chers internautes de Wassare Célébrité.